asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. dellu si naa di leen nuyu di leen ziyaara di ñëw nag ak yéen ci pàcc bi mujj muy fukkeelu pàcc bi ak juróom-ñett ci yoonu géej gi di kon dañu ñëw ak yéen nag ci pàcc bi mujj sëriñ bi àndoon na ak yéen ba ni leen egsi na Gabon ci ñaari fan ci weeru octobre atum junni ak juróom-ñett téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom bi mu ñëwee nag Libreville la wàcc ñi nga xamante ni mooy Gëblëg Gabon capitale bi ñi ko dalaloon fi ñuy wooyee les anciens cimetières foo xamante ni ay armeel la woon. tey soo demee président Gabon bu njëkk di Léon Mba bàmmeelam foofee la nekk. wax nañu ni sëriñ bi ba mu fa nekkee daana fa bàyyi ko am na menn montagne fu ñu tudde woon montagne sainte di montagne mu sell mi nga xamante ni daana fa wéet daan fa jaamu yàlla. montagne sainte nag wax nañu ni maanaam am na benn prêtre benn père bu ñuy wax répondant Walker téere bi mu bind tudde ko la toponymie de l'Esther ma ngi wax ci biir téere ba ni montagne mi ngi tuddoon Noomayi Benga ca làkku réew ma mu ni Noomayi Benga mooy tekki montagne Benga bi nga xamante ni bii nag am na ay protestants yoo xamante ni bii dañoo toxu woon maanaam gàddaay ñëw ca montagne ba ndax animistes yi nga xamante ni amuñu woon diine ñu nekkoon ak ñoom dañoo mujj beru ñëw ci montagne moom yi ñu tudde woon Noomayi Benga ñoom ñu tudde ko la montagne sainte montagne mu sell mi wala tund wu sell wi. foofee nag wax nañu ni sëriñ bi daana bàyyi ko foofee ci Armeria di ñëw ci montagne sainte moomu di fa wéet di su def fikr. wax nañu ni ginnaaw biñ ko indee ci armeel yu njëkk yooyu te mu fa daan jógee di dem ca barab boobee di montagne sainte ñetti weer yi nga xamante ni bii mooy yu njëkk yi mu def Gabon te def ko Libreville wax nañu ni ci montagne moomu fa la ñu ko marale woon ak garab utoon ay soldats yor ay ngànnaay ngir bëggoon a jël bakkanam. wax nañu ni loolu muy xewe woon ci montagne sainte moom itam fa la ñu gase woon am kàmb gu gudd def yuy lore ca biir jël laltaay lal ko ca. wax nañu ni woolu sëriñ bi mu ñëw ba ñu ko toogloo ca lañ ca laloon mu surux ca biir. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mi ngi nu koy nettali sëriñ Moussa Ka itam ñu ngi koy nettali ci Jasaawu Sakkoor ma ngay wax ni bisub keroog lañ ko bëmëx ca yeer mooy pax mu gudd dal di koy suul ni gaa yi Ibrahima. kon loolu foofee la amee woon. sëñ Blaat nee na fa la ko soxna Busa di soxna Jaara gannaaw ba nga xamante ni gaa yu baax yi ñëw nañu ngir ni ko dañ lay wallu ba muy surux
nga xamante ni wax nañu ni ca biir pax ma taaloon nañ ca waaye ñoo ñëpp ku ñëw mu ni leen ndax ci ndigalul suñu borom ngeen ko defe ñu xamal ko ni ko de dañoo am yéene ci yow mu ni nañ ko bàyyeeg suñu borom sëñ laat nee na amul lu may rek jekki-jekki jëmm ni caq ci ay waggam ni ko cëpp fële ni ko wéyalal sa liggéey nee na bi sëriñ bi geesoo gis muy soxna sa féeru Ceyeen soxna sa féeru Poroxaan ñoom ñaar dañoo bokk lépp rek moo tax soxna Fatou Issa Diop ak soxna Jaara sëñ laat nee na ba mu ni sëq ci wagg ye ni ko cëpp fële daa geesu rek gis muy soxna bu sa ndeyam mbaatu soxna bu sa ndeyam moom la sëñ laat jëfandikoo ñu kon soxna Jaara mi nga xamante ni gisoon na ko ci néeg ba ca Ndakaaru néeg boobu ñu wax ni ma nga ca Camp Dial Diop soxna Jaara it moo ko feeñuwaat foofee ca Libreville kon ngir bañ a guddal ndax fetal koogee ñu ko doon fetal noo mu demee nañ ko waaje waaye damay njëkkante ak waxtu wi moo tax Libreville ñetti weer la fa def ñu jële ko fa mu jaar Cap Lopez mooy Port-Gentil ñu jàllale ko yóbbu ko Mayumba di àll boo xamante ni bii muñ fa yóbboo sëñ beeg léegi ëpp na téeméeri at di wéy waaye ba léegi àll la boo xamante ni bii garab yaag na mu ràbbaloog ku ñu fa yóbbu wàcc la fa keew ma moo lay faat di barab boo xamante ni man de musuma faa dem te tawtewuma moom Mayumba saa moo fa demee rek tawte naa fa te taw la boo xamante ni du xiin du yëngu ndox muy sotti rek sëriñ bi nag foofee bokk na ci jafe-jafe fa amoon muy taw bii may wax ndax sëriñ Moussa Ka ma nga nuy nettali ni foofee ca Mayumba foofee la taw teewoon ba yol ma suuxal ko moo téeréem ya diig ca wal ma lu dul kitaabullahi fii quraan yi tooy na keroog ba yàqu bambay waan kitaabu rabbi kaana lii wa kuntu la hóoli laay bihi sakkantu moom la waxoon keroog ba muy wasantu bayit wi moom ak xasida ak jaawartu loolu la Sëriñ Moussa Ka wax te loolu tubaab yi firndeel nañ ko ndax am na ku ñuy wax monsieur Bouléon moo yore woon observation météorologique moom doon toppatoo taw jam fa doon taw doon ko natt ci ay millimètres ndax ba fi ñu toll ñiy saytu mbéy wi am na loo xamante ni buy taw ca la ñuy xamee ñaata millimètres bàq bi nu mu soree ci suuf si li ma leen di indil nag muy li ma tiim ni ñaari at yi sëñ bi njëkk a def Gabon Mayumba muy 1896 ak 1897 indi na weer wu nekk lam fa taw ndax jamono yooyu Gabon seenub nawet moo doon weeru février mars ak avril nun juillet ak août mooy sunu nawet juin juillet août jàpp septembre mais foofa weer ya fa ëpp ay taw mooy février mars ak avril moom nag moom moo relevé bind température ba doon am foofa ak weer wu nekk ñaata fan la ca taw ak ñaata millimètres température bi du jar ma di ko indi ngir njëkkanteeg waxtu yi waaye weeru janvier fukki fan ak ñett la ca taw na 200 millimètres yu tegal juróom-ñett fukk ak benn
yu tombal fukk ak juróom 281 millimètres virgule 15 weeru février wa itam mu taw ca fukki fan ak juróom astafurlah maanaam janvier maa ngi naan fukki fan ak ñett mais fukki fan ak juróom la fa taw weeru février itam taw na ca fukki fan ak juróom lam fa taw toll na ci ñetti téeméer ak ñeenti millimètres 304 millimètres la taw ci weeru février weeru mars taw na ci fukki fan ak juróom-ñett waxoon naa leen ni février mars ak avril mooy nawetu foofa ca Gabon maanaam ca la taw bay ëppee weeru mars fukki fan ak juróom-ñett la ca taw lam fa taw ci millimètres ci fukki fan ak juróom-ñett yi biñ ko dajalee ñeenti téeméeri millimètres la ak juróom fukk ak ñaar yu tombal ñaar 452,2 millimètres la weetu avril ba mu taw fa fukki fan ak juróom-benn yooyu taw na fa ñaar téeméeri millimètres ak fanweer ak juróom-ñaar yu tombal juróom-ñeent 237,9 millimètres la fa taw weeru mai juróom-ñetti fan rek la ca taw waaye taw na fa juróom-ñeent fukki millimètres yu tombal juróom-ñaar 90 millimètres virgule 7 weeru juin wa tawu ca benn bis weeru juillet wa tawu ca benn bis weeru août wa ñaari fan la ca taw mooy li ma leen wax ni ñun juin juillet août mooy sunu nawet waaye foofu ca Gabon février mars ak avril mooy seen ñetti weer yi nawet ci la taw bi ëppee weeru août ñaati fan la ca taw ñaari millimètres yu tombal ñeent 2,4 millimètres la ca taw weeru sattumbar muy septembre juróomi fan la ca taw na fa ñeent fukki millimètres ak ñett yu tombal juróom-ñeent weeru octobre ba taw na ca fukki fan ak juróom la ca taw ci weer wa lam fa taw lépp di téeméer ak juróom ñeent fukk ak ñett yu tombal juróom benn ci millimètres 193,6 weeru novembre ba mu taw ca fukki fan ak juróom ñaar lam fa taw ci millimètres toll na ci ñetti téeméer ak ñeent yu tombal juróom benn muy 304,6 millimètres weeru décembre wa mu taw fukki fan ak benn lam fa taw ci millimètres di ñaar téeméeri millimètres ak ñeent fukk yu tombal ñaar soo ko boolee fan yi nga xamante ni bii taw na ko ci àdduna téeméeri fan la ak ñaar fukk ak ñaar lam fa taw ci millimètres toll na ci ñaari junni ak téeméer ak juróom fukk yu tombal juróom benn fukk ak juróom 2150 millimètres virgule 65 la fa taw te mu mel ni loolu fu mu ko taw mën naa doon àddina ju tukki ndax yàqu-yàqu yi ngeen di dégg su nawet amee ci mbënn mi fu ñu tawee ñetti téeméeri millimètres àddina tukki fa sëriñ bi nag ñaari at yi amulum néeg mbaar tumuranke fa lool mu taw ci kawam ñaari junni millimètres yu tegal téeméer ak juróom fukk kon loolu mooy firndeel loole Serigne Moussa Ka di wax ni foofee la taw teewoon ba yol ma mooy ndox mi wala ngaan di dem foofee la taw teewoon ba yol ma tooyal ko moo téere ya diig ca wal ma mooy ndox mi wal am na ci téere yoo xamante ni dafa diig ci ndox ma Serigne Moussa Ka nee na lu dul kitaabullahi muy kaamil ba lu ci bari ndox ma daf ko yóbbu kon bokkoon na ci jafe-jafe yi nga xamante ni sëriñ bi amoon na ko foofa muy taw boobu waaye yemu ca ndax amoon na fa ay jaan amoon na fa ay jiit amoon na fa lii tubaab yi wax 1000 pieds ñu di ko wax jalaal yooyu yëpp fu ñu la matte mook jaan ju la matt ñoo yem amoon na fa garab yoo xamante ni bii tam dëgg dafa am
dangar su la jamee faatu ngay def. amoon na fa ay mbindeef itam yooyu ñoom tubaab bi nee nañu li leen wuutale ak nit mooy seen tànk yi amul li ñuy wax ndëggu maanaam tànk bi moog loxo bi ñoo nuroo te ñoom dañ daan jëfandikoo doomu aadama loolu yëpp mu ngi woon Mayumba waaye teewul sëriñ bi nekk fa foofu itam fa la defe woon jàkkaam jooje nga xamante ni fekkoon na Cheikh Bamba defoon fa jàkka fa penku quartier ga mu jublu Makka su quartier gay liit Bamba daal di noddu ñuy maaj mu kàbbar noonu ba far ko gedd capitaine ba ñëw di Bamba jàkka xewu fi bul nu xatal sa jullikaay bi xaju fi quartier gi wax ñëw tasaare jàkka ja njol Makka ñëw fa di ko am nga maxraja keroog lañ ko may jumaay sëñ Moussa Ka nee na da nga tabax yaari juma ci réew ma te lee nga dellu daal di yeesal géew ma da nga tabax juma ju rëy fa Njurbel kenn du ko buddi kenn du julli nërmal da nga tabax juma ju rëy fa Touba te lee nga dem Darou Salaam ak Touba def naa ni boo ci yokkee jumaay Masalik ak jumaay Darou Salaam ak Darou Mouhty nga xam ni sëriñ bi la mu bëggoon sunu borom may na ko kon lii lenn la rek ci jafe-jafe yi nga xamante ni sëriñ bi amoon na ko Gabon rawantina taw bi nag doonoon taw bu baree bari mbokk yi kon fii lay jeexee li nu leen doon indil ci yoonu géej gi fukkeelu pàcc bi ak juróom-ñett di 18e épisode bi fii lay jeexee